abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot. boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. mbokk yi ñu ngi sant suñu boroom di sàkku ci moom dimbal di sàkku ci moom mu jéggal ñu di làqu ci moom mu musal ñu bon boni bakkan yi ak ñaawteefi jëf yi. yàlla mi nga xam ne ku mu jubal nga jub waaye ku mu bàyyi ak sa bopp nga réer. di seede na suñu boroom kenn la ku ñu war a wéetal ci suñuy làmmiñ war koo wéetal ci suñuy xol war koo wéetal ci suñuy jëf. ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sëlmal ci moom ak ay saxaaba. bokki jullit yi bokk na ci melokaan yi nga xam ne suñu boroom mbiñ ciy tagg jullit ñi melokaan bi nga xam ne dina leen may ngërëmul suñu boroom dana waral seen boroom bëgg leen melokaan boobu mooy wàcce sa bopp mooy toroxlu. yàlla subhaanahu wa taala ne jaami yàlla yi nga xam ne ñoom la yàlla di yërëm mooy ñi nga xam ne bu ñuy dox ci kaw suuf dañuy wàccee seen bopp dañuy toroxlu dox ndànk dox bu dal dox bu ànd ak respect bañ di wane sa bopp waaye bañit di feeñal ak rëy ci sa bopp. bala ñuy xam melokaanu toroxlu dëgg-dëgg dañuy xam safaanu toroxlu. toroxlu mooy wàcce sa bopp mooy suufeel sa bopp suufeel sa làmmiñ booy wax waaye safaan bi ngir ñu xam ko mooy rëy rëylu. ci alquraanul karim aayaat yi nga xam ne day ŋàññi rëy bari na lool. bokk na ci suñu boroom fi muy waxe ne ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu ci kaw suuf si danaa fatt seeni nopp ba duñu dégg dëgg danaa gumbal seeni bët ba duñu gis kéemtaani suñu boroom yi danaa fatt seen xol ba leeru suñu boroom du tàbbi ca xol boobee. yàlla ne sa asrifu an ayaati alladina yatakabbaruuna fi l ardi bi xayri lxaq ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu di wane seen bopp danaa tëj seen xol ba leerug yàlla du ca tàbbi yatba'u llahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbaar. ñi nga xam ne dañuy wane ak rëy rëylu di feeñal ne ñoom dara lañu ci kaw suuf si yàlla nee na ñooñu lépp lu ñu sàkku ci man duñ ko am. wa xaaba kullu jabbaarin aniid. ñi nga xam ne rëy waral na bu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woowee ngir ñu jaamu yàlla wéetal ko duñ ko nangoo déglu duñ ko nangoo jaamu yàlla nee na ñooñu danaa leen dugal jahannama dugal koo xam ne day ànd ak toroxte tey dañ fay sax dàkk. alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. suñu borom ne gaa yi nga xam ne dañuy rëy rëylu ci kaw suuf danaa leen wax ne leen yéen ñëpp dugg leen jahannama te it nag jahannama foofu mooy seen dëkkuwaay abadan. ak yeneen aayaat yu bari yoo xam ne day ŋàññ rëy day ŋàññ diis. bokk na ci ahadis yi nga xam day ŋàññ rëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla daf maa waxyu ma digal leen ngeen toroxlu yéen jaam ñi ba kenn ci yéen bu mu puugarewu ci kaw moroomam ba kenn ci yéen bu mu bew bu mu tooñ moroomam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sarax wàññiwul alal. jaam boo xam ne dañ koy tooñ muy jéggale
suñu borom nee na tedd nga rek laa koy dolli tedd nga dong laa koy yokk waaye nag képp koo xam ne ngaa wàccee sa bopp it man yàlla danaa la yëkkati ba nga kawe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn doomu aadama boo xam ne suñu borom wàccee na ko ci kaw suuf lu dul am na lu ñuy wax laab buum goo xam ne dañ koy takk ci baat bi bu fekkee na nga xam ne buum googee ci loxo benn malaayika lay nekk malaayika moo koy yore bu fekkee ne dangaa toroxlu yàlla ne ko yëkkatil buum gi ndax sama jaam bi mat naa yëkkati waaye bu fekkee ne da ngay rëy rëylu yàlla ne malaayika mi wàcceel buum gi ci suuf ndax sama jaam bi dafay rëy rëylu kon dañ ko war a toroxal dañ ko war a wàccee ci suuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ki nga xam ne moom laa gën a sopp ci yéen ki nga xam ne ëllëg moo may gën a jege ci jataay mooy ñi nga xam ne ñoo gën a rafet jikko ci yéen waaye ki nga xam ne moom laa gën a bañ ki nga xam ne ëllëg moo ma gën a sori mooy ñi nga xam ne dañuy nekk ci jataay yi di coow loo xam ne jëmut ci yàlla ak ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu di wane seen bopp jataay bu ñu toog jàpp nañ ne ñoo gën waa jataay ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tedd nga mooy sama koddaay rëy mooy sama mbalaan ku koy xëccoog man danaa la mbugal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñett ngi nii ñoo xam ne ëllëg yàlla du wax ak ñoom yàlla du leen sellal yàlla du leen xool tey danaa leen mbugal mu metti ñett ñi kenn ki mooy mag moo xam ne day njaalo wala buur kilifa goo xam ne nii day fen wala aji ñàkk joo xam ne nii foo ko fekk mi ngi réeréylu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aljanna du fa dugg koo xam ne kii lu toll nekk fépp zarra mi ngi ci xolam bi mu waxee loolu benn waaye ne ko kii day ku bëgg mbubb mu set la mbubb mu rafet kii day ku bëgg dàll yu set la dàll yu rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kooku loolu du rëy rëylu ndax yàlla dafa rafet te dafa bëgg lu rafet bëgg na jullit bi di set wecc di sol lu rafet ci ay sërëm ak ay dàllam lépp na set mu ne ko rëy mooy weddi dëgg koo xam ne ki dafa rëy foo ko waxee dëgg mu mer foo ko waxee dëgg mu bañ foo ko fekk day xeeb doomu aadama yi kon bokki jullit yi rëy jikko la boo xam ne ni yàlla daf koo ŋàññ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ŋàññ ko nit ñu baax ñépp ŋàññ ko rëy dana waral sa borom nekk kenn nga bëgg koo utal ñaar ak ñett rëy dana waral wax loo xam ne ni du dëgg rëy dana waral war a dem ca mbooloo ma julli ji doo julli ji rëy dana waral nit ñi di woor tey nga ne man duma woor tey ëllëg laay woor wala gannaaw ëllëg rëy dana waral doo wax dëgg rëy dana waral doo jokk say bokk rëy dana waral doo jokk say dëkkandoo rëy dana waral am alal am wërsëg doo ko bokk ak doomu aadama yi allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri lmuslimin fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf